gisee ma def li nag jaaxle man moo tax ma def ko ak tiit maa ngi tudd soxna Umu Kalsum si caatu Haaji Abdul Aziz si Dabaax muy maam Dabaax Malick waaw muy góor gi fi nekkoon nga xam ne wax dëgg yàlla ah ba mu fi nekkee ñëpp gisoon nañ ni mu doon doxale si Malick yàlla nañu yàlla wuutu fayal ñu ko amiin ya rabbi waaye man waaye jamono bi dafay jamono boo xam ne man dama tiit dama jaaxle waaw dama tiit dama jaaxle waaw xamatuma réew mi may dund ban réew la waaw xamatuma sama réew xàmmeetuma ko parce que tey bu dee nit ki bu la lebalee lu baax safaan ngay wëlbatiku faye ko man xamatuma loolu wallahi ma gis jëmm ju baax benn yoon laa ko mas a teg bët sama kër mag Serigne Maodo si muy Papa Alé Niang nekk sët ci maam Dabaax Malick ndax sama yaayu papa maam Sofeetu Niang la tudd waaw maam Sofeetu Niang maam la ci Papa Alé Niang buur ba Jolof bu dee maamu Papa Alé muy Alburi Njaay mooy ndijaayu maam Sofeetu Niang maam Sofeetu nekkaat cousine maam Cheikh Seydi Hadji Malick nekk cousine maam Cheikhul Khadim Mbacké suñu maam ja radiyallahu taala anu Mbacké balay sa waa waaw léegi nag ma doon tàllal sama loxo di ñaan yàlla di ñaan ci màggaayu Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke mag ñu tedd ñi yi ci Sénégal mag ñi fi jaar mag ñi fi tëdd may ñaan Papa Alé Niang sama kàddu gi mu dégg ko xamuma de waaye mu dégg ko man la caatu maamam Abdoul Aziz Sy Dabaax Malick soppeem parce que Papa Alé du def émission ba mu jeex te tegul maam Dabaax Papa Alé du def émission ba jeex te tegul Pape Sëñ Abdoulahi Lahat Mbacké Papa Alé Niang du def émission ba jeex te tegul Al Maktoum suñu mag ju tedd ja yàlla na ko yàlla yokku yéege ca barzak ya gën a kawe ak suñu wayjur yi amiin ya rabbi waaw looloo tax ma wëlbatiku di sukk di ñaan Papa Alé Niang ne ko mag ñooñu dem nañu dimbale Niang ngir yàlla moom mi ngi fi nekkoon ci ay maamam yu tedd yooyu ndi ñu daan wax ci réew mi mu wuutu leen fi di leen ko waxal teg fa ñu tegoon seen tànk Papa Alé teg fa tànkam Papa Alé Niang ñun soxla nañ ko mu dund man soxla naa Papa Alé dund ku mel ne man it soxla na Papa Alé dund gor ñu baax ñëpp bëgg nañ Papa Alé Niang dund te ñi ngi koy jaan yàlla fekkal ñu fanam wi Papa Alé Niang yàlla na yàlla guddal fanam Papa Alé Niang lii mu def nii yàlla bu ko ci dara fekk yàlla bu dara jot Papa Alé Niang loolu la moo ma tiital moo tax ma ne naa woote maa ngi tàllal loxo maa ngi sukk di ñaan Papa Alé ci barke maamam Abdoul Aziz Sy Dabaax xam ne fu réew mi ma ko jàq fu bët xonqe ci jamono yi kenn du xalaat kenn sëñ Abdoul Aziz Sy rek ngay xalaat Dabaax waaw parce que moom mi ko bañ ba ni tey yàlla bu ñu mënoon jël jëmmam moom Dabaax pompe ko ba safara fees mu dugg safara yàlla jël jullit yépp yóbbu leen àjjana kon góor googu kon góor googu luñ ko war a faye wallahi amuñu luñ koy faye kooku kay yàlla jox ko àjjana yu gën a kawe rek lañ koy ñaanal sa waaw yàlla yéege ko ca barzaq yi gën a kawe amin ya rabbal alamin wallahi may ñaan nag maa ngi sukkaat di ñaan parce que maam Dabaax Malick mooy la man daal xaw ma nu ma xam nga bu su ma waxee ci moom sama wayjur la moo tax wallahi mais waxal ñun ñi ko xamul bu baax dina tax ñu xam ko tamit maam Dabaax Malick mooy koo xam ne moom kenn mooy koo xam ne daal pour ñëpp la maam Dabaax Malick boo demee borom daara ji Serigne Mansour yàlla na ko yàlla yokku leer borom daara ji sama mag jooj si Malick amiin yaa rabbi dama dem këram waaw bi sama papa génne àddina 97 may seeti sama mag foofu après far gisantewu maag moom far Jamil si sama doom ji yàlla na ko yàlla yërëm si Malick moo génn àddina daaw amiin ne ma bàjjan doo seet sama ma fekk Serigne bi doon recevoir ñu jóge Italie doon jaale si góor gi ma daal di toog sëñ Mansour nu kii ba pare ma waxtaan ak moom sëñ Mansour ne sam papa Abdou mu ne ma sam papa Abdou mu ne ma sam papa Abdou dina fekki ku ko gën ci biir bàmmeel muy Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye nit gën a ci papa Abdou fekkati ko ci biir suuf dootul amati mu ne ma papa Abdou amul ay turandoo chrétien am na
góor gi chrétien yi tudde nañ ko doom est-ce que prophète bi tudde nañ ko doom chrétien yi déedéet Seydina Mohamed waaw pour rek sëñ Mansour booba da doon wan da baax Malick mbëggeelam ci nit ñi fi mu toll ndeysaan te sëñ Abdou Aziz da baax itam nit ñi jaraloon ko lu nekk kay foofu wallahi àddina jaraloon ko lu nekk mu doon dox mission wam wallahi parce que xalif bu taxaw ne man ganaar gu lekkul ca Tiwaawan wala gunóor bu sëggul for sànqal wala dara man Abdou Aziz bés penc yàlla dina ma ko laaj da ngay toll wallahi billahi wallahi wa tallahi da ngay toog ba jag saaw nga ne nañ ma demal seeraas jënd genn wàllu nag tranché ko yàpp bu amul yàq daggat ko yi ci des ñu denc ko te joxal ma ko sama muus ya nekk ca Dakar mooy kër gii ci Blaise Diagne foofu la sama yaay nekke woon wetu Abbas Ndaw kuy wacci ay muus xel wala ay ganaar waa kay foofu wala ay gunóor wala gunóor topp sa yére nga ne waat nañ jël xorondom bi delloo waat ko ay mbokki xorondomam leer na ma ne ña ngi koy wër fekk jagsaaw la ko yëf yi toppe xaw ma ay numaadi góor gi ñëw Tiwaawan summi mbubbam rek gis ko jël ko def ko ci boîte ne nañ ko teg ci kanamu otoom delloo waat fañ ko jëlee ndax ay mbokkam ña ngi koy wër akay foofu nag léegi nan lañ war a def man xaw ma ko wallahi foog ngeen wax parce que yéen ñi doomo mi foog ngeen wax sénégalais dégg leen parce que ñu ngi jooy Mame Dabakh ñu ngi koy jooy bu ñu leen déggee sax dina dalal suñu xel ñu xam ne njabootam a ngi fii te fàttewuñu askan wi ñu ngi nekk ci yoon bi mu nekkoon dëgg la askan wi maa ngi bokk ak ñoom lépp askan wi maa ngi ànd ak ñoom macha allah maa ngi ànd ak ñoom ci lépp lu leen metti na ma lu ñu jàmbat yëg naa ko merci beaucoup lépp lu metti ci réew mi am na ci côté yoo dafa metti na daal askan wi li ñuy jooy man xam naa ko bu baax a baax macha allah metti na ba ci kanamu yàlla waaye nag yàlla boroom bët bu rëy bii waaw kenn mënu ko rëcc de incha allah te kenn ku ne bëgg nga yàlla jéggal la nit ku baax da ngay jéggale di jéllale sam papa nee na da baax nee na mer ñett koy faj sama yaay la ko ma sa wax fekk ñu toj ndabu sama yaay doon wax ba tàng mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko toogal joxlu ko ndox ne ko guuxal mu naan mu ne ko tabara toogal sama yaay toog mu ne ko tabara ba muy ñetti yoon mu ne ko ba muy ñetti yoon mu ne ko tabara mer ñett koy faj boo ko fajee wax mu doon gaynde fàdd la nga faje ko jëf mu doon géej nga lab ci nga faje ko muñ yàlla fayul la fajal la macha allah da baax Malick waxoon loolu mais jaxasoo xol yi daal neexul man de yàlla rek ma tax di wax du ma fen gisuma lu ma jaral may wax lu amul du ma ko def yàlla laa yaakaar parce que koo yaakaar yàlla la yaakaar wallahi lazim Sénégal temps bi neexatul xol yi fees nañu appétit doo ko am doo mën a lekk ndax tiitaange foo toll sa fit yaa ngi am palpitation man dama tiit dama jaaxle yi fi jaar nag bari na lool mais Sénégal daal ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla delloosil suñu Sénégal ga ñu xamoon mais Sénégal moom dootul Sénégal bi ñu amoon ñun déedéet du bii ndeysaan du bii déedéet nekkatul bii parce que Mame Dabakh 88 bi fi étudiants yi grévé Mame Dabakh bi mu leen di woolu toujours dañ koy wax fii ñëpp ñaan nañ Mame Dabakh ne ko déet étudiants yi kat tarixa bu nekkan ci te am na ñoo xam ne duñu ay jullit mu ne nañ ma wool ñëpp nañ ma indi rajo bi ba mu wootee Tiwaawan keroog Tiwaawan dafa fees dell kër gu nekk togg nga añ kër gu ne yónnee na pour ñu toggal étudiants yi mais bi mu nekkee ci zawiya bi Tiwaawan di toj xale yi commencé wax mu ne leen sama soppe yi sama sët yi ana ñi ma bëgg wax xale yi commencé yuuxu di daal mu ne maa ngi leen di ñaan bu subaa dellu leen ca seeni classe xale yëpp ne ko maam nangul nañ la ko tey si Malick nangu nañ ko mu ne leen nag ñu ma soog a jóg nag àndandoog yéen dox li ngeen bëgg kon nag Mame Dabakh manqué nañu kayis foofu man manqué na ma de wallahi manqué na peuple bi manqué na ma kayis foofu manqué na peuple bi waaye nag maa ngi ñaan peuple bi ne leen man Oumou Kalsoum si maa ngi ci seen wet macha allah maa ngi ci seen wet macha allah su ma dundee baax na su ma dundul ñëppay wuy ji seen borom wallahi jëf rek la ñuy fekkee
kenn ku ne juróom-ñaari mètre percal duñu sànge kilifa gi duñ ko sànge soie duñ ko sànge gesner duñ ko sànge magnum duñ ko sànge or duñ ko sànge leneen kon nag kenn ku ne na nga fàttaliku sa tëraayu ndeyjoor sa guddi gu njëkk ci biir bàmmeel nañuñ fàttaliku loolu te dañoo bëgg yàlla jéggal ñu te ku xool sa bopp tëju sa nekk dugg ci sa ruq mën a kan sama yaay nee na kër gi lu mu yaayaa na nga fa wut ruq boo xam ne day lee da ngay jekk ba jàgg nga dugg fa laaj sa bopp man la kan mën a yeddaat sa bopp rectifier waat say njuumte mais nit koo xam ne àddina mën na continuer nii Sénégal fan lañ jëm kenn xamatuñu fu ñuy teg suñuy tànk kenn xamatu ko billahi wallahi wa tallahi barke Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam metti na ba ci kanamu yàlla góor ñi sonn nañu nit ñi jaaxle nañu góor ñi xiif nañu lekkuñu naanuñu ndekkiwuñu benn repas mais buñ ci bëggee teg nii fan lañ jëm fan lañ jëm fan lañ jëm fan lañ jëm Maam da baax daan na leen jooyal Maam da baax daan na wax Maam da baax la ma président Abdou Diouf Massa wax ne ma papa Abdou daf maa jaaxal ma ne ko ne monsieur le président mu ne ma soxna ma ba sama papa Abdou masula toog ak man ne ma benn projet pour doom ju pour njabootam mu ne ma yëfi nit jàmbur rek te ma wax la dara da baax fu mu mas a tëjoog président Abdou Diouf bu ko seetsee bu génnee góor gi danaan li ma wax ne ko Abdou toogal day toog ak moom ci ëtt bi woolu apprenti yi ci Blaise Diagne bi mooy suñu kër gi nekk wetu Abbas Daw fi fa rouge bi nekk kër Maam da baax suñu yaay fa la nekkoon su waxee ak Abdou Diouf ba pare day génn ak moom ci ëtt bi ne apprenti yi nañ dégg coxeur yi nañ dégg na chauffeur yi car rapide yi dégg li ma wax ci biir laay wax ci bit ci waaw bu dee ci waawan mu defaat ko da baax Malick ay kookoy Maam da baax kookoy Maam da baax ci Malick yàlla nañu ko yàlla fayal kookoy da baax amin ya rabbi kookoy Maam da baax manqué nañu nag wax ci kaw ñëpp dégg jaww ji jaxasoo na jaww ji jaxasoo na xol yi fees na metti na nit ñi jaaxle nañ tëñëx ji bari nañ parce que ñu ngi mel ne ñu nekk bés penc yow mal xiyam te xamaguñu fu ñu jëm mais duñu jiital jëf ju baax nit ki lebal la lu baax doo ko delloo lu baax Pape Alé Niang lépp leneen lu baax parce que damay suivre télé yi damay suivre Pape Alé Niang lépp leneen lu baax mais nit ki bu la dalee lu baax wallaay ay waay sëñ bi bul ko dellu di ko fay safaan bul delluwaat di jël ba kanam wallahi parce que yenn métital yi kenn ku nekk jëlal place su Pape Alé Niang nga puus Pape Alé nga toog place su Pape Alé Niang ndax Pape Alé Niang lii la lebal Sénégal ba ñun ñëpp ñu mën ne tekki ne ceeb noppi kenn ŋaangul kenn waxalul Pape Alé mel na Pape Alé Niang bokkul Sénégal bu bokkul Sénégal sax war nañoo wax ci ku bokkul ci Sénégal rawatina Pape Alé fi mu bokk ci diggu Sénégal Pape Alé Niang nekk ci xiifalam ba ne ma dégg démb yaayam dem na ba dem ñaani ko Pape Alé na du lekk Pape Alé nag bu dundee ñii fi Maam da baax bàyyi parce que nag ñu baax ñi foog ñu bàyyi fi seeni sët ak seeni njaboot loolu mënul ñàkk kay foofu te maa ngi ñaan yàlla boole ma ci njabootu Maam da baax Malick amin ya rabbi waaw maa ngi ciy ñaan yàlla fa mu tegoon tànkam yàlla teg fa sama tànk loolu lay ñaan yàlla bu ma sama baay mere allahumma amin ya rabbi amin yàlla bu ma sama papa mere benn yoon amin mais kay foofu tiit naa jaaxle naa wallahi jaaxle naa sama xol sori na sama xol fees na dell ba ci kanamu yàlla ndeysaan parce que Pape Alé Niang yërëm naa ko ba ci kanamu yàlla Pape Alé Niang niñ koy jaayee doole métti na ba ci kanamu yàlla tey ma maa la ëpp doole tey ma wan la ko rek billaay bu ñu yàlla wanoon lim ñu mane ci kaw jamono ji wala yàlla màbbal asamaan si billaay ñu xam ne lépp dëgg la kayis foofu te kenn ku ne di nga taxaw ak sa borom kayis foofu nañ fàttali ko bés penc kayis foofu ak àllaaxira fii sa maam Abdoul Aziz Dabakh nee na yàlla daf ñu wàcce ci àddina pour ñu transiter fi pour defaruwaat mën a defar suñuy jikko jaamu suñu borom jaar fi ndax dañ fiy jaar rek yàlla da ngay xool génération bi xale yaa ngi dem rek ndaw yaa ngi dem rek dem gi bari na torop man xaw ma sama bés kañ la xaw ma sama heure kañ la addina bi tëdde nii tey maa la ëpp doole dinaa la ko jaay ba kañ képp koo yaakaar yàlla la yaakaar lii ba kañ lay jeex kañ lay jeex Sénégal métti na ku yor njaboot tiit nga
kenn ñemeetu la génn góor ñi sonn nañ benn lekk par jour metti na addina bi lii lan la ñu ngi ci axiru zaman nañu dellu ci yàlla te doon ay jullit mais tuddoo jullit mbubboo jullit ba pare te doo jullit nañu bàyyi yëfi fumisterie yi ñuy def metti na ba ci kanamu yàlla wallahi metti na ba ci kanamu yàlla wallahi si wut naa fu nekk nag pour waxe foofu xaw ma kenn moo tax xaw ma kenn mais daf ma metti parce que Pape Alé Niang daf ñu lebalul lii billahi wallahi kalsum si caatu ma Abdoul Aziz Dabakh mais su ma deful lii tey du ma gor parce que bu daan bëgg a delloo si nit ñi dafay teg sama way jur kon nag Pape Alé Niang bu toll jafe-jafe yooyu maa ngi sukk jiital maamam Abdoul Aziz Dabakh ne ko nañu dimbale ngir yàlla na lekk na nanguñu faj ko parce que Pape Alé dundam dafa am njariñ parce que gisatuñu mag ñooñu Pape Alé ñëw toog seen toogaay kon Pape Alé nañu dimbale ngir yàlla kay foofu ngir yàlla sarx maa ngi sarxu kay foofu billahi sama xol a jeex nag meluma nii de mais sama xol a jeex 2006 te daj nañ fi Idrissa Seck ba may dem Rëbës Idrissa Seck na ko dëggal ba may dem Rëbës di seeti Idrissa Seck booba maire Garmi Fall Thiès moo fexe ba wut laissez-passer rek ma toog yóbbu samay doom école actuel blingue wàññeeku wérdu ba pare toog di ndékki rek ngiraan Njaay woo ma yal na ko yàlla xare àjjana Njaay ci Idrissa Seck la nekkoon réew mi parce que man kay foofu bëgguma nga ëpp nit ki doole di ko not man sama baay laa nuru duma ko nangu lan la pour lan ñu ne ma soxna si tey bokk nga ci fukk yu Idrissa Seck di recevoir keroog dugg naa biir Rëbës dem nañ ba naan ma ndax chauffeuru camion nga am na sama benn mag bu ne ma dañoo xam ne caatu maam Dabakh Malick nga moo tax dañoo bëggoon nga xundu wàññeeku man jigéen nga may xool naan ma ndax dawalkatu camion nga te ba pare yaa ngi yor sama ay pièces jël sama permis laaj ma jël sama identité laaj ma naan ma ndax dangay dawal camion ma ni pat ndekete dañ ma bëggoon xunduloo pour ma retourner bañ a egg ci Idrissa Seck mii kay foofu man bëgguma nooteel kay foofu jamonoy njaam dafa jeex fii njaam amatu fi te kenn gënu fi kenn li nit di gëne moroomam buy sangu du ko dindi te mooy xol ak waxante dëgg kay foofu àddina nañu waxante dëgg nañu dellu ci yàlla nañu joxante suñu loxo yi yàlla tappe xol yi ni ko Dabakh Malick daan waxe mais lu ëpp tuuru xol yi fees nañu nit ñi mënatuñoo lekk stress kenn mënu la lekk su ma la ne bu ma yeewoo suba ba léegi mënuma lekk muy jamono yi yëpp sama doom yi dañuy wax ba sonn mën naa kaf noonu bàyyi mais mënuma lekk awma appétit parce que dama tiit xameetuma Sénégal xameetuma Dakar yërmande amatu fi lii ba kañ uy wax la wax na nit ñi wax boo na mag ñi wax mais kay foofu lii lan la kenn waxatul lan moo xew léegi te dangay def li ma bëgg wala ma rey la kan mooy rey yàlla dem yàlla la de jël bakkan yàlla daan jël bakkan de wallahi yàlla la de mais tey daal nga def li ma neex waaw li góor gi Dabakh doon wax ku li la neex ak ki ma neex ak li la neex lii moo fi am man nag maa ngi ànd ci yoonu siratal mustaqim ci laa gën a àddina bu yàlla jëlee sama roox alhamdulilah ma sant yàlla fekk sama baay ak sama ndey moo ma gënal parce que nag lii dafa ëpp ñëpp di ñaan ma nuñ ñoo may lii kan lañu rusati kan moo fi mën a taxaw wax ñu rus ko kan billa Malick nekkoon barke rasulullah mi ngi ci bopp Pape Alé Niang taxaw billahi wallahi watallahi ay jigéen ñu tëj leen ñu kañ la ñu ko gis seeni njaboot ay jigéen ñu tëj leen di leen def lu metti jigéen mooy yaay wallahi Ami Dia xaw ma ko soxna Ami Dia maa ngi lay nuyu di la yokk muñ di bokk ak yow sa naqar di bokk ak yéen seen métti parce que métti na ñaaw na ay nit génn fii ci télé bi fang
ñu leen di seetaan ñuy kontaan di félicité nu ñu def ay takk der te kenn woowu leen pour lan yëfi daal da ngay raam rek fu mu tooyee rek nga puus dem dat ngu dem soos sa mburu ba kañ lii ba kañ pour lan alal dafa jar lii addina dafa jar lii dundu gu gàtt gi ay xelu zaman bi ñu nekk yàlla di ñu won boppam lan moo fi jar lii lu fi jar ñu fiy toroxal ci góor ñi di fi toro sàggi seen sac di dóor Papa Alé Niang ci kanamu njabootam di mu feebar ñu jële ko kaso 4 jours Papa Alé Niang ñu delloo ko waat kaso ci delloo bu ñaaw billahi wallahi wa tallahi Dabakh Malick billahi duma denc di ko jooy ba ma koy fekk yàlla nay tey barke Seydina Mohamed barke Mame Cheikh Ahmed Tidiane Chérif at Tijani lii ñaaw na kay foofu lii metti na ci xol metti na ba ci kanamu yàlla. heureusement que ñu mel ni yéen yow mi surtout ñu ngi lay féliciter di la remercier ci sa kàddu bi nga jël tey parce que soxla nañu ay nit wax te yéen da ngeen nekk ñoo xamante ni Sénégal yëpp a leen di bàyyi xel bu ñu dëggee seen baat rek fàttaliku Mame Dabakh wallahi moo tax dañ laa war a delloo njukkal pour courage bi nga xamante ni moom nga jël te ñu koy xaar ci ñëpp ci Sénégal parce que réew mi fu mu toll doy na waar si. metti na joxuñu benn kilifa cër joxuñu benn kilifa respect joxuñu benn kilifa faalewuñu kenn waa nee nañu woon sëriñ si simple citoyen lañ du waxoon amoon na fi te wax bu ñaaw bu ñu yëkkati jéemale ko léegi benn côté di jéem a jaxase yeneen nit ñi ak yeneen kilifa diine yi nañu arrêté yi ñuy def gis nga fii dof loo fi am benn dof amu fi dof amu fi dof lu nag moo fi am mais nag ëpp na te lu ëpp tuuru man dama fees tey moo tax ma wax yàlla laa jiital yàlla laa doyloo ci yàlla laa wéeru ku ñëw fekk ma ci ku dem bàyyi mag sama borom ndax koo yaakaar yàlla la yaakaar ñi yaakaarul yàlla nag nañu jël àddina te naan àddinaa ngi noonu alal jàngoog ba xam fan la ñu jëm dina doon safara ci seeni biir nañ ñu dem mais li may lay ñaan man Kayz maa ngi la koy delloo di la ko ñaan sukk naa pour Papa Alé Niang ngir yàlla ci jëmmi sayyiduna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Papa Alé Niang ngir yàlla maa ngi koy ñaan ngir yàlla na nangoo lekk ñang na nangoo lekk ndaxte moom fu mu defee émission ne ma tëjewaat loolu tudd Mame Dabakh waaw parce que Mame Dabakh la solution la fu mu defee émission tudd Pape Sëñ Abdoulahi Lahad Mbacké la solution Mbacké balay sa fu mu waxee tudd Al Maktoum radiyallahu taala anhum yal na leen yàlla yéege ca barzaq yegg na kawe waaye nag ñu ngi jàkkaarloog Sénégal mais ñoom de Sénégal gi man de xamatuma Sénégal gi billahi la sëñ Cheikh waxoon ne dëkk bu amul justice man Serigne Cheikh dama fa ragal a fanaan ndekete yow Serigne Cheikh bi mu koy wax daa ñu toog lu mat 20 ans wala 15 ans waxam jooju ngay tegaat gàmmu gi di xool tiit ne waa Al Maktoum li mu doon wax mooy li ñuy dund nii di mu ni dëkk bu amul justice man ñemewuma faf Al Maktoum ma ko waxoon da nga ko seet ba xam nga xool Al Maktoum ma ko wax xoolal ba mu koy wax wallahi dëkk bu amul justice wóorul ba léegi ñun lan la ñuy dund ñëpp a ngi danger ñëpp a ngi ci danger ku la ñaan faale woo ko ku lañ sarxu faale woo ko pour lan la ñun nangu lañ ne simple citoyen lañ loolu lañ ñu bàkke woon ba ñuy laaj réew mi loolu lañ ñu bàkke woon waaw kon nag nañu bàyyi yeneen nit ñi ñuy xas ta bàyyi góor ñi ñuy xas bàyyi ñi ñuy saaga bàyyi ñu ñuy wax lu bon bàyyi seen waajur yi ñuy wax lu bon nit ki boo tabaxul mënoo ko toj de boo tabaxul mënoo ko toj nit ñi nañ delloo seen xel ci yàlla waaye nag day fekk booba yàlla bëggal la boppam parce que ku xolam tooyul man waxuma ak yow ku sa xol tooyul waxuma ak moom yàllaa ma tax di wax ñi seen xol di tooy ñooñu laa waxal tey macha allah parce que gis naa réew mi yëpp jàmbat kilifa yi gis naa réew mi yëpp di leen jàmbat mais ñëpp a jaaxle ñëpp a jaxasoo jaaxle nañ torop jaaxle nañ ba ci kanamu yàlla tey Papa Alé Niang mi liñ ko bëgg lan lañ bëgg léegi lan lañ bëgg wallahi Papa Alé Niang lan dem fan sacrifier ko yàlla tere astaghfirullah billahi tey da sax bi ma billahi wallahi wa taala jot naa ay nit ku ne danga may nax ma jooy ba pare na la li ma la doon ñaan rek mooy ñaanalal Papa Alé Niang yàlla bu yàlla jël bakkanam bi allahumma amin yàlla bu ñu rëcc amin yàlla bu Papa Alé Niang dem ci jëmmi Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te nañ delloo si xel yi lii luy jeex la de
wallahi lii du ba daa lii saxul de wallahi lii saxul de wallahi fa dundu ga dul jeexe moo jara liggéeyal muy àllaaxira nañu fàttaliku bés suñu biir bàmmeel xat na de bàmmeel xat na de mais bëgg naa xaalis rek bii rek jaral la lu nekk bëgg naa immeuble bu nice bëgg naa oto bu cher addina du nii de addina du kër de ni ko Dabaax waxe woon ba yooxu ca zawiya ba maam Dabaax yooxoon nga ca zawiya ba nag bam naan Abdou bu ñu indilee loi assemblée maam Dabaax Malick yàlla nañu ko yàlla fayal xoolal mag moom del day na moom xoolal yuuxoom googu te lu mu gis ci réew mi lu war a dëkk ci réew mi la Abdou Aziz Ndaw buñ ko indilee lu ñu war a wote nañu ko xool seetluwaat ko lu muy jural réew mi lu muy jural peuple bi ëllëg amaam Allah ne Allah rek yuuxu waaw loolu sama papa kañ la ko def 89 histoire naar yi 89 99 2009 muy 20 ans 19 20 21 22 24 ans 23 25 ans 25 ans bi góor gi defee looloo tey ca affaire Mauritanie ba waaw ku doon yooxu pour Mauritanie tey sa réew wala raw Mauritanie tey nan la ñuy def nag dama war a wax moo tax wax naa parce que dama ci bokk war a wax ñi am naqar ñëpp maa ngi bokk ak yéen seeni naqar maa ngi bokk ak Cheikh Oumar Diagne ak njabootam xaw ma ko damay seetaan damay suivre xaw ma kuy Cheikh Oumar Diagne xamul kuy Umu Si muma maa ngi bokk ak njabootam naqaram ak bébém boobu mu bàyyi ñu dugal ko biir kaso ñoom Abdou Karim Gueye xam ne mi ngi gimmit te du xam kuy baayam Abdou Karim Gueye wallahi ñoom Papito Kara ñoom Ousmane Diagne ñoom ñëpp maa ngi ku nekk maa ngi lay sukk di ànd ak yow toog ci sa chevet toog ci sa wet xam ne li metti seen njaboot li metti seeni soxna li metti seeni jigéen seeni yaay seeni famille mi ngi ci biir xolu Umu Si caatu maam Abdoul Aziz Dabakh Malick maa ngi ànd ak yéen maa ngi leen di soutenir te bu ma xamoon fu ma leen di fekk dinaa leen fa fekk macha allah loolu rek laa doon wax jërëjëf loolu rek laa doon wax Kayz jërëjëf waaw kontaan naa loolu rek laa doon wax Kayz loolu rek laa doon wax xol sedd na li ma wax sax xam naa baaxul ndax sama xol a fees wallahi non xol sedd na sama xol a fees li ma wax sax baaxul xam na mais sama xol dafa fees xol sedd na sama xol dafa fees parce que nag lu ëpp tuuru te nag yëf yi dafa vase bi dafa débordé te fees góor kenn du ko sës ba mu sës rek ci miir baaxul góor kenn du ko tànc góor too ko puus parce que man nag yàlla nag laa yaakaar waaye nag wax dëgg yàlla nag du nag dama naan bu ñu ma tëjalee robinet bii kat man Umu dootuma naan wala kat ñoo may wàcceel sama lii ak sama lee jamais de la vie amul yàlla laa yaakaar samay mag fekk ma ci sama kër defal ma lu baax ñoom gannaaw yàlla samay mag am nañ ci sañ-sañ jërëjëf si waaye nag tàllaluma kenn loxo yóbbuma fenn sama dossier yóbbuma fenn pour liggéey parce que ba ma seetee Idrissa Seck indil nañ ma problème bu dul bu jinne bu dul woon dara dinaa tudd tur ku ma waroon liggéeyee ndool la mu woo ma benn fin d'année parce que cadeau yi ma doon def la ma toog bureau mu ne ma dama bëgg a woo presse bi yëpp pour nga weddi rek ma tëb taxaw ne ko xool ma monsieur le ministre kaw ba suuf man ndax nuru naa la weddikat mu xool ma ñett yoon ne ma li ma mën a wax de mooy nuru nga ak sa papa ma ne ko kon foofu la wax ji farankalaayo ma ne ko jëlal te seeni marché yéen waa PDS bu leen ma ko joxati ñu tañ ci ma ni leen c'est bon baax na am na marché boo am na sama xaalis boo xam ne 20 et quelques millions mi ngi fii ci maire yi béy di baax la tuttu dem na APR jóge na PDS moo remplacé maire Woré Sarr mi ngi tëdd ci sama 20 et quelques millions fayu ma ko man du ma sibooru nit du ma raamal nit dëkk bi nag réew nañu xamadi nañ ñàkk nañ teggin te wax yu ñaaw yi benn kan rek lay jóge nañ bàyyi gor ñi ñuy sosal di leen tuural kenn waxu fi nit wax ju bon fi wax ju bon ju jóge xam nañ ko très bien ku ko waxul joxoñ ko man nag sama kaddu baay laa yor sama deretu baay laa yor Pape Alé Niang dafay gor nekk bañkat ñu ngi nii téyeeti Fadilou Keita Fadilou nekk la tante yaayam laa Nafi Ngom Keita Nafi Ngom bi muy jàng si Dakar sama kër papa la nekkoon ak sama yaay ko yar weekend lay yéeg dem Fissel Mbadane Fadilou Keita yaayam ñu ngi ko tudde Magu Dabakh Malick bàjjan Nafi Malick
lañ tudde soxna Nafi Ngom Keita Fadilou Keita moom it sama sët boobu maa ngi ñaan Fadilou yal na ko yàlla sàmm te génne ko balay yàgg Keita ndax suñu njaboot la ci ñun la bokk ci ñun la bokk ci ñun la bokk metti na ba ci kanamu yàlla Nafi Ngom mi yaayam itam moo ma yar Nafi itam maa ngi bokk ak moom lépp Ngom ndax fii la daan nekk bu jàngee ba vendredi samedi mu dem Fissel bu dimanche mu dellu si waat continuer waat muy yaayu Fadilou Keita tey lii laa amal lu may wax jërëjëf ba sama xol dafa jóg waaw sama xol dafa jóg maa ngi baalu ñëpp xaq maa ngi leen di baalu xaq waaw maa ngi baalu ñëpp maa ngi jéggulu ñëpp wax ci bu méttee maa ngi jéggulu parce que nag sama xol dafa fees te nag néew doole sama yaay mas na ma ne si ba muy ñett yoon ma wuyu ko ne ko gay mu ne ma si néew doole xanaa xamoon ne néew doole tooñ la maa ngi soog a gis nag li ma sama yaay waxoon ku néew doole néew doole tooñ la daal néew doole tooñ la waaye nag borom mbaar mii ci kaw te dara ump ko te ñu koy tooñ fu ñu toll seconde bu ñu toll minute bu ñu toll ñu ngi tooñ Mawlana subhanahu wa taala nañu bàyyi xel yàlla te yàlla xamul mere nit la Dabakh Malick waxoon soxna Tabara ne ko Tabara xamoon ne yàlla bu meree as nit ay nit ñu tuuti ci menn réew mu ne ko nan la yàlla def ak ñoom sëriñ bi sama yaay de mu ne ko yàlla mbugalu sunu bor yàlla nee na moom ña ko tooñ du leen delloo daan ba réew ma yëpp lay tegandoo mbugal Sénégal ñëpp xam nañ ne ci mbugal lañ nekk te lii fi ñu jëm baaxul jërëjëf si ñëpp dinañ sénégalais dinañ jot ci message bi incha allah kontaan nañ trop kontaan naa nit ku yiw nga da nga nekk nit ku yiw nekk nit ku am yar nit ku baax moo tax ma mën a wax ak yow mais sama xol tàng na te maa ngi lay ñaanaat itam nga ñaanal ma famille wu Pape Alé Niang ngir yàlla maamam Dabakh mi Malick mi ngi koy ñaan maamam sëñ Abdoulahi Lahat mi ngi koy ñaan papaam Al Maktoum mi ngi koy ñaan maamam Al Maktoum mi ngi koy ñaan nañu sarax ngir yàlla ci jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Pape Alé liñ ko ñaan ñu ngi koy ñaan ñang nañu sarax rek ngir yàlla ndax dañ ko fee soxla ndax mag ñi ma lay tudd ñoom dem nañu te Pape Alé nag ci seeni tànk la taxaw macha allah loolu rek laa am lu may wax kay jërëjëf si sama gaay wax dëgg yàlla lii nii est-ce que nit am na lum ci teg dëgg yàlla wax ji leer na nañ wallahi ngi ñaan kilifa yi ñu jàppale askan wi ñu ngi naan ñépp ñi nga xamante ni seen kaddu am na li mu représenté lu rëy ci dëkk bi nañ jàppale askan wi